soo ma boole keneen ma génn bàyyi bis boo nee barki yàlla ak diw yàlla toog seetaan la barki yàlla ak diw boo ko defee yàlla seetaan la bi jaahi nangam même yonent bi boo doon ñaan ni bi jaahi yonent bi yàlla bañ. bismillah barki borom Touba deuxième partie kon ci leeral mbirum tawasul te mooy ñaan yàlla ci barke yonent yi ak barke nit ñu baax ñi dajji waxi jaahil bii di Omar Sall maa ngi ci téere bu ñuy wax al mustadrak ala sahihayni bu imam Hakim boo ca demee volume 5 page 194 ci hadis numéro 4274 dañoo jëlee ci Seydina Omar ibn al-Khattab mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa wax ne la maxtarafa aadamul xatiata maam aadama ba mu defee bàkkaar ba te mooy lekk ca garab ga xaala dafa wax suñ borom ne ko yaa rabbi yow sama borom as'alu ko bi xaqi muhammadin lama gafarta lii maa ngi lay ñaan ci àq yonent bi nga jéggal ma sama bàkkaar bii te lii mooy tawasul ñaan yàlla ci barke yonent bi fa xaalallaahu suñ borom ne ko yaa aadama kayfa arafta muhammadan walam axluqu noo def ba xam yonent bi te bind guma ko xaala yaa rabbi maam aadama ne ko yow sama borom li annaka lamma xalaqtanii bi yaddika wa nafaxta fiya min ruuxika mooy ba nga ma bindee ci sama loxo ëf sa ruux ci man rafaxtu rasi damaa yëkkati sama bopp fa raaytu ala qawaa'imi al arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi bi may yëkkatee sama bopp damaa gis ci kenoy aras ñu bind ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah fa xalimtu ma xam ne naka lam tudif ilaa ismika illaa ahabbal xalqi ilayka mu ne ko doo lëkkale sa tur wi lu dul koo gën a bëgg ci sa mbindeef yi looloo tax ma ñaan la nga jéggal ma ci barke yonent bi fa xaalallaahu sadaxta yaa aadamu yàlla ne ko wax nga dëgg yow aadama innahu la uhibbul xalqi ilayya kii mooy ki ma gën a bëgg ci jaam yi wa iza sa'alani bi xaqihi faqad gafartu laka comme que ñaan nga ma nag ci barkeem ci àqam jéggal naa la walaw laa muhammadun maa xalaxtu ko bu doonutoon yonent bi duma la sàkk kon lii mooy première xadis bi wane ne manees naa ñaan ci barke yonent bi laataa muy gane àdduna nag bii après nag ma indi bi mu ganee àdduna maanaam bi muy dund incha allah danaa ko defaat kon troisième partie wane bu génnee àdduna tamit ñuy tawasul ci moom incha allah kon ñu dem ci deuxième beneen xadis bi boo demee ci téere xadis bii di sunan bu ibnu maaja page 246 ci xadis 1380 dañoo jëlee ci saxaaba bu ñu wax Usmaan ibnu Xunayf mu ne ana rajulan dariral basari ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa xaala ulaaha li an yuaafiyani dafa am génn silmaxa gu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma yàlla mu tàqale ma ak sama silmaxa gi sama gumba gi fa xaala in shi'ta axartu laka wa huwa xayrun mu ne ko soo bëggee day ma yeexe la maanaam nga bàyyi ba yomal xiyaam nga muñ te loolu moo gën ci yow wa in shi'ta daxatu bu la neexee tamit ma ñaanal la fa xaala no mu ne ko ñaanal ma fa amarahu an yatawadda fa yuxsina wudu'ahu mu ne ko demal nga jàpp nga sellal njàpp mi maanaam nga njàpp mu rafet way salli rak'atayni wa yad'u bi hadha ad-du'a yi nga julli ñaari rakka soo paree nga ñaan gii ma lay jox ñaan gi mooy allahumma yow yàlla suñu borom inni as'aluka maa ngi lay ñaan wa atawajjahu ilayka bi muhammadin nabiyyi rahma maa ngi jublu ci yow ci sa yónnent bi nga xam ne mooy yónnent mu yërmande maanaam kon yónnent bi mooy wasila bi nga xam ne ci lay jaar jëm ci suñ borom te lii mooy tawasul daa di waxaat ne yaa muhammadu gis nga ci biir ñaan gi la dugal yónnent bi yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam inni qad tawajjahtu bika ila rabbi man maa ngi jublu ci yow jëm ci sama borom te lii mooy tawasul maanaam jaar ci yónnent bi jëm ci yàlla sama borom fii xaajati ci sama aajo ji haasihi fii xaajati haasihi li toq daa ngir mu faju allahumma shaffihu fii mu ne ko suñ borom yàlla na nga nangu maanaam intervention yónnent bi ci ñaan gi lii de mooy tawasul kon tawasul lu sax la laataa yónnent bi gane àdduna moom la maam aadama def bi yónnent bi di dund moo nekk nii incha allah damay bañ vidéo bi gudd kon danaa ko def troisième partie wane bi yónnent bi génnee àdduna tamit doon nañ utiliser ñaan gii di ci faj seeni aajo kon lii jaahil bi Omar Sall di wax kenn mësu koo tere loolu ay sëriñam ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ak seen maanaam tarixa yahud boobu kon maa ngi koy daanelee foofu jërëjëfe borom Touba. ok asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen nuyuwaat baax di leen ziar ñu déglu ustaas bi di ñëwaat incha allah. léegi nañ bàyyi loolu yonent Yàlla Muhammad yéen ñëpp alayhi salaatu salaam ban tarixa la newoon xam ngeen tarixam Aboubacar lan moo nekkoon tarixam Omar Ousmane Ali nañ bàyyi ñooñu Imam Malik man moo nekkoon tarixam. bon man léeg-léeg damay laaj sama bopp ndax
gaa yi xam nañu baatu tariqa lan lay firi ak lan la wundu bu fekkee jëmmi baat bi moo leen déranger baat bi moom lim ñëw ci alxuraan kenn xamu nu mu toll ñëw na fi ci tëggiinu jamu taraa'iq qidada ñëw na fi ci tëggiinu mufrad ci ay yoon yu bare bare mufrad woowu ñëw na fa benn ñëw na fa nekk lu ñu ŋàññi comme illa tariqa jahannama xaalidina fiha waaye ñëw na fa tamit nekk loo xam ne lu ñu taggalay doon comme wa an la istaqaamu ala tariqati la asqaynahum maan ghadaqa nuroog lool li nga xam ne moom la suufiyanke yi nekk hakasa léegi nag laaj ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban tariqa la nekkoon saxaaba yi ci ban tariqa lañ nekkoon ok amoon nañ tariqa dëgg la mais avant may tontu ci laaj bi li ma dafa am tuuti li ma indi foofu man tey bu ma ñëwoon la yonent bi ci ban mazhab la nekkoon ci maliki yi la nekkoon wala shafii wala xanafi wala xanbal ban mazhab ki la nekkoon mënumaa tontu li waral loolu mooy yooyu ay madaaris lañu yoo xam ne ginnaaw islaam lañu sos te li tax mu sos mooy diina ji yaatu na àgg na ci ay dëkk yu bari bari léegi texte yi tamit gis nga kenn ku ne indi saw déggiñ ci texte yooyu faa wuute am léegi nag dégginu Maalik ci texte yi xadis ñëw ay ñëw xawlu saxaaba ñi ko jàppe muy xujja ak ñi ko jàppewul muy xujja al ijmaa alladi yuxtabuuna indahum xujja kasa wa kasa kon jëmmi mazhab par exemple ginnaaw yonente bi la sosu mais ndax dañ koy ŋàññi déedéet kenn du ko ŋàññi ndax lan aw déggin la madrasa la maanaam école la ci diine école boo xam ne yaatuwaayu diine ji moo fi indi kasa léegi nañ def foofu jamono yi de sallallahu alayhi wasallam kooku benn ustaas moo amoon ustaas boobu moo doon seere ñetti école yépp école shariatul islamiya moom mi ñu tuddee fiq ak yooyu moo nekkoon mufti bi qaadi bi nga xam ne lépp ci moom la doon dellu école soufisme bi nga xam ne mooy école bi jàngale tazkiya wa yuallimuhumul kitaab wa yuzakkihim amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa di jàngale dëddu école boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon seera bi moo ko yoroon école al iman moom la waroon njëkki sax gëm yàlla ngay ci ajoog tawxid yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yoroon moo ko doon seere ñetti école yépp mel moom moo ko doon seere teewul am na ay saxaaba yoo xam ne ci lii lañ gën a ràññeeku ñii ay fuqaha lañu woon comme Ali comme Ibnu Abbas ay fuqaha lañu woon am ñoo xam ne ay sufiyanke yu rëy rëy lañu woon daanaka wàllum dëdd ëdd rek kenn ne ko daa ñi leen doon laaj yëpp ñoom sax ci ñoom lan leen doon laaj ak yooyu noonu xaka sax ak li ñu tuddee taskiyatu nafs ak tazahud yénte sa bi fi jógee affaire yi commencé diina ji commencé di yaatu gaa yi sos ay mazahib ngir lan ngir seen diggiñ texte yi saxaaba yi nekkatuñ fi bañ na ba mën na yonte bi moom waxoon lii taabiina yi nekkatuñ fi bal am na taabiina yi fi nekk waaye même texte yi sax dañ ciy wute xaka sax kii ñëw déggee lii kii ñëw déggee la le kon li fi indi mazhab moo fi indi tarixa mazhab tarixa du lenn lu mooy madrasa mooy école ci as-suluk wala at-taskiya gi nga xam ne kenn yore déw di dafa ñëwoon ngir jàngale ko tarixa madrasa la ci at-taskiya moo xam dong nga tuddee sufiyanke boo ko tuddee sufiyanke ñu ne la sufiya baatu sufiyanke fu mu sax mais noonu moom tudd baax na mais tarixa moom loolu rek la ñëw di jàngale lay sax yow abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur